Halo, assalamualaikum. fii laa leen war a koolee de waaye maa ngi kool fii suma këpp bi lay kool si këpp yi may jaay la waaye këpp bi ma ko gëj a sol sax de. jàmm ngeen fanaan xaw ma ban waxtu ngeen di seetaan vidéo bi waaye fi mu ne nii juróom-ñeenti waxtu si suba moo jot. soo ya maa ngi nii toog si suma xëttu wàllaa bi ci suma baag yaat bi kawar bi de xama fii la war a nekk xaw waaye fa lànk foo ko neex féete fi mu ne. jàmm ngeenam alhamdulillah barikalla mbaa defu leen dara dikk rek di bu ko waxtaan ak yéen tuuti vidéo bu gàtt bugg leen a wax ne rek yéeno ñu bàyyi àdduna si àdduna ya naaj waa sama xarkanam bi beautiful naaj bi dikk na Afrique yéen mi bañ naaj bi gis ngeen ñun fii suñu xamee naaj fay mel ni àddina fa wecceeku Scotland amul naaj soo bu ko wax ne rek ñu bàyyi àdduna si àdduna de leen génn si naaj wi su ngeen dëkkee bitim réew foo ko ne amul naaj te yéen a ngi nekk si néeg bi saa yi ne de leen génn si naaj bi fa baax si yaram trop te dee leen def tànki neen taxaw si suuf si dëgg suuf si nii taxaw si ak seen tànki neen yi lu mat fukki minute ba ñaar fukki minute fa baax si wér gu yaram trop soo scientist yi ñoo ko wax du man mun ngaa read about it nga seet dee leen def research rek about wér gu yaram ak sa yaram wi lum soxla si natural nature lu la àdduna si mun a dimbalee ba sa yaram bi mën a baax research ko dina la dimbale torop nga def spiritual research and spiritual healing dina la dimbale torop surtout su fekkee da nga xam stress wala nga xam njaboot parce que njaboot yi léegi day stressful soo defal loolu dina la dimbale torop. àdduna si lu si bëri soo gisee muy gën a métti si ñun dañ koy jël ngëp ko langaamu ko mais ni ñun ñooy yàlla te duñ ko yëg sax ne loolu lañ ne di def jël xalaat yi metiti àdduna langaamu ko jël defante langaamu ko jël xawma nangam te war naa koo xam langaamu ko jël nangam ji ma xam nii langaamu ko ba mu xëpp di ragal ne danga ko ñàkk yooyu yëpp fay tax yenn fa lay yàqal ba pare te fay tax nga fay ne mel ni ngay xëccoog àddina si mel ni yow fi mu ne yàlla mu ndaw nga wala yow ngay xëccoog àddina si te àddina si mënuñoo xëccoog moom waaw àddina léegoo léeg lu ci bëri lum la jox fa la koy xañ yow yaay jàng nooy xamee jàmm ak àddina ba tey rek dal ba tey su la xañee lim la xañit nga dal ba tey xam jàmm ak àddina ba tey dana métti nag si commencement bi waaye ngay jàng noo koy baxee métti bi continuer te xam ne lim la xañ nii dana la jox leneen lu ko gën moo la ko joxoon mën na laa jox leneen lu ko gën muy àdduna waaye ñu si bëri doomu aadama njaay yi si bëri àdduna si yëpp la tuut ndeysaan fa ñuy ne di wax ne àdduna lu tax mu xañ ma lii man sax loolu dund naa ko ay xat su ma ko xamee woon nii waaye yàlla baax na ba tey sant naa yàlla ma xamee ko ni ma ko xamee nii ne yàlla mënoon naa def duma ko masa xamee ni ba dina tukki xam na nit ñi dund lu raw li ma dund te di ko te jëlee ko nu raw ni ma jëlee woon suma àdduna te ba tey ñu ngi koy jëlee noonu ak nu raw noonu kon war naa cee sant yàlla guttam ndox bi le day laa xame file def ci sepp suma guttam ndox bu xame sepp laa xame di naan de ba tey maa ngi ci xoor mi suma xëyee duma lekk
su ma xëyee duma lekk may naan ndox rek ba ay ñaari waxtu ñetti waxtu wala ñeent wala juróom ba yenn juróom benn des na ci saa wu ma xiifee dëgg rek des na ci lu ma lekkoon démb lan la ndax lu diis la wala déet waaw waaye tey moom li ma lekkoon démb diis na parce que ebe laa lekk démb ak fufu waaw tuuti fufu laa lekk ak ebe lu xem tamit ba pare lekkoon naa laax balaa loolu ndax laax bi ma ko lekk ndax xaw ma ko ne suma jarbaab di fay ñëw indi xaale ndugg togg ebe ak fufu fa ma ko bettee waxoon na ma ne rek maa ngi ñëw waaye waxut ma xoon ne may ndugg ñëw tax ma dagg suma xoor gi ay ñaari waxtu démb daal di lekk fufu déedéet daal di lekk laax bu xem nii ci bool nii loolu rek laa bëggoon a lekk ba pare su ngooneem su ma xiifee ma baxal pataat lekk ko ndax pataat fay wàññi yaram dafa baax ci wét gu yaram dëgg surtout pataat bu xonq bi fay wàññi yaram te baax ci wét gu yaram waaye pataat bu weex bi it baax na waaye pataat bu weex boo ci lekkee lu bëri fay mën na laa may yaram pataat bu xonq yi moom mooy wàññi yaram pataat bu xonq bu weex bi defuma sérisaaj bu baax de waaye dégg naa ñu ne bu xonq bee ko gën a mën a wàññi yaram soo loolu laa bëggoon a baxal lekk ko démb pataat yenn yi su ma ko namee ma koy baxal ma la ma lakk ko si oven bi lekk ko moom kese reeree ko ma yoon new ci léegi nag far nag mu ñëw indi ndugg moom togg ko ma lekkaat ci loolu waaye ba tey gaaw naa koo lekk de ay juróomi waxtu yooyu daal time boobu laa ko lekk waaw ñeenti waxtu genn wàll yooyu ci laa ko lekk boori ñeenti waxtu genn wàll juróomi waxtu soo ba tey lekkaatuma waaye tey duma gaaw a xiif ngir loolu soo tey danaa mën a xaar ba juróomi waxtooti waaye duma bugg a lekk ngoon mën naa am juróomi waxtu wala ñeenti waxtu dinaa lekk ndax ba tey li may lekk tey fa diis ndax mën naa lekkaat suppu kànja bi des démb mbala ma lekk ebe bi des démb naa ci lekk benn kon nag duma ko bugg a lekk guddi sooy wàññi yaram it soo lekkee lu diis guddi loolu bu du wàññi yaram it lekk lu diis guddi ngoon nii ngay tëddi fekk reesut bu baaxut di tëddi ak biir bu fees moo baaxut waaw ndax machine yaram bi nee nañ su fekkee ne docteur yi expert yi wax nañ ko ne su fekkee ne machine yaram bi mu ngi wal di reesal lekk gi te ngay nelaw baaxut machine yaram bi fa war a wal reesal lekk gi ba fekk yaa ngi xoolee nelawoo defoo dara waaw sooy nelaw fa fay war a fekk su fekkee ngay lekk fekk yaa ngi waaj a tëddi te yaa ngi xiif sooy lekkit na do pom lu xoyof daal maanaam pom wala fruit tuuti ay wala maanaam mango wala pom daal lu xoyof te bu si lekk ba sa bit bi fees lekkal lu xem rek naan ndox waaw waaye sooy tëddi daal te fekk lekkoo sa bit baa ngi empty xamee ndox rek baax na torop ngay tëddee noonu moo tax tubaab yi sax li ci bëri ak yeneen xeet yi ay juróom-benni waxtu la ñuy reer ñi xam lekk dëgg xam xaduna ay juróom-benni waxtu la ñuy reer juróom-ñaari waxtu su tëddi jotee fekk reer nañ lu yàgg te duñ ne di lekkaat ak soo demee ay Japan ak yooyu China ak yooyu tubaab yi sax xam nañ wér gi yaram de waaye ñoom ñu ci bëri faale huñ yeneen xeet yee ko tane japanese yeeg yooyu dañ dee moytu de moo tax ñoom ñu ci bëri fa ñuy gudd fan tamaate doom it baax na de danaa def vidéo boo xam ne su ngeen buggee ma def ko wax leen mu ko différent lekk yi mari saaj ne fa baax ci doomu Adama Njaay di ko lekk yëpp danaa ko def vidéo boppam wax won leen ko ba pare wax leen ko ngeen wut ko ku ko bugg na ma waxal waaye tamaate njamb bu ñorut dee leen ko lekk waaw fa baax ci yaram boo ko toggee it baax na waaye bu ñorut bi moo gën a baaxati sax xam na ay juusam nga di ko jënd di ko naan ci supermarché di bitim réew fii juusi tamaate xam na du neex ba mel ni ab juusi mango nag waaye fa neex man tamaate fa ma neex naqadeewut de soo xamee njëriñam naqadeewut noonu waaw lu baax ci yaram dëgg nag foo ko fekk du neex ba mel ni suukar de waaw waaye ni nga mën a lekkee suukar gi noonu ngay mën a lekkee lu baax ci yaram li ndax nga dund dafay tax sa yaram wi rafet dafay tax nga yàgg ci àddina si waaw juusi tamaate bu ngeen demee supermarché dee leen ko jënd su suba see nii man su may xoor nii sax su ma neexee ma ci naan kaas ndax moom fa baax ci yaram te moom fay wàññi yaram sax de te moom du la tax a rëy waaw booy xoor nii di wàññi yaram xooram wàññi yaram bi may def nii soo xëyee doo lekk nii man ngaa xëyli juusab tamaate ci kaas naan ko
waaw fa baax si yaram torop ma ne ma wax leen ko ak beetroot juice fa baax si yaram ngeen di ko jënd di ko naan maa defu leen dara maa bugg a dikk rek di leen nuyu ak di leen wax ne àddina si nañ leen ko barek ci yàlla ak ba ko ci àddina si naaj ba dem nag waaye mu ngi neex ba ngelaw lu neexay dikk naaj yi fa génn waaye safut ba ëpp dafa xem rek tey nag waruma sori de léegi may duggaat ci néeg bi ndax suma bagage yi jógee Afrique ñu ngi ñëw bagage yi julli yi may order pour jaay xam na ci yeneen yu war a ñëw tey maa ngi ñëw xaftaani góor yi it xaftaani góor yaa ngi ñëw xaftaani mbeseñ yu rafet yuñ daxume waaw yéen suma góor ñi may topp te bugg a seetaan bind leen ma Instagram Ami Olof waaw Facebook Ami Jobe su ngeen ma bindee mbala ngeen email ma amiolof@gmail.com danaa leen fu ngeen manti ne ci bitim réew su ngeen yónnee ma xaalis bi danaa leen yónnee seen complète ak julli bu ne noññi suma fan si jërë ngeen jëf yéen ñi may seetaan te bugguma yal na leen yàlla defal jàmm neen leen bàyyee àddina si rek yàlla boo ko defee ngay noppalu fay mel ni xen bu rëy la wàcc xalaat yeeg loo xam foog ne nga koy ñàkk doo ko ñàkk jàppal si yàlla rek gannaaw boo xalaatee ba déwee nit du tere loola boo ko waroon a ñàkk ko boo ko xamee rek xam ne xalaat mi ñàkk fayda la xalaat mu ëpp ñàkk fayda la ak stress su ma ko xamoon xam na xalaat yu bari yi ma def ay xat ci gannaaw duma ko def suma àdduna waaye nag yenn yi boo dundee métit te ñun Afrique ñun ñu bëri ñoo dund métit ak dóor yu bëri yi ñuy def ak toroxal yi moo tax soo dundee métit sa xel mi mooy programme boppam def ko di hut métit pour protect la ndax sa xel mi buggatut métit fi mu ne fee ne di hut métit pour protect la pour dimbali la ak dimbale yeneen nit ñi waaye hutam métit mii bu ko sa xel mi mii ne boo oytuwul fa lay yàqal lu bëri waaw ndax fay tax ba yow foo toll yaa ngi xalaat guddee bëccëg soo xamee dara di xalaat danaa ko ñàkk soo xamul dara di xalaat lu taxaw ma ko lu ne rek gune yi sa xalaat bu bëri lañ lay def danaa def vidéo fan yi incha allah wax ci mbiri gune yi waxoon naa ci démb ci suma TikTok bi waaye danaa ci def vidéo fii fan yi incha allah yëpp nañ ko ba ci yàlla rek soo waxalee gune yi dégguñ baxal ci yàlla rek ba koo àddina si rek àddina si dana ko wecc bu ko waree wecc nit ki nu mu bugg a dund yow mënoo ci dara xam na nooy forcé fay jeexal ak yow yàqoo ak yow waaye du tax mu def ko yenn yi àdduna rek mooy mën a yar nit te àdduna rek mooy mën a wecc nit ak nit ku bugg a wecceeku àddina si léegi kenn dofut vidéo yaa ngi ne xus ci xeet wu ne ñu ngi wax ku bugg a defar sa àdduna danga ko def ko buggut kenn mënu ci dara jut nit taxul nga moom ko jut nit taxul ne bu bonee yow yaa bon ku lay xasee sa doom nu mel kooka ci boppam moo bon ndax doom boo ko waree forcé ba mu mel ni la nee dëgg mooy ni nga koy abuse te su boobaa ngay joteeg moom joteeg yàlla sax waaw kon nag yàlla ba ma waxee ne nañ yar doom it duut forcé ba nga xam ne gune gi fay dogoog yow wala àddinaam yàqu ngir ne nit ñi fa ñuy wax su ma ko defut seetaanal nit ñi ku la bëgg a xas bu sa doom yi baaxee ba mel ni wàlliwu sax mu xas la fa am problème seetaan ko ñun suñ communauté fa bëri nit ñoo xam ne because happy huñ dañ xam métit fuñ toll ñu ngi wut kuñ sikkal mel ni ñoom ñooy ko baax ki xoolal kële lële xoolal kële laa xoolal kële lële xoolal kële laa man de man maay ko baax ki xoolal kële seetaanal nit ñooñu kuy def noonu moom ci boppam moo baaxut moo tax muy bëgg a def noonu mel ni moom moo baax di wane ñu bon ñi ñëpp di leen tànn seetaan ko waaw dañ leen baxee àddina yëpp ci yàlla rek relax ñun nit rek lañ coono àddina yi xalaati ak problème yëpp duñ ko mën a boole xenu ko duñu jik sa xol bi du ko mën a xàttan baaxut nañ ko baxee yëpp si yàlla rek breathe take a deep breath loolu mooy deep breath mooy nga jël ngelaw lu bari génnee ko ndànk jël ngelaw lu bari mooy deep breath rek waaye soo jëlee ngelaw lu bari li fii
téye ko yaa nga génnee ko fii loolu fay génnee stress saka boo koy def ci biti foo xam ne mu ngi jàkkaarloog necco mooy àddina si nii maanaam garab yeeg fay génnee stress ndax garab yi ak géej gi ñooñu dee jox ngelaw li ñuy nokkee soo garab yi dafa baax nga dem dendeeg ñoom garab yi ñoo lay jox original ngelaw li ngay nokkee surtout boo dëkkee bitim réew fii nga xam ne fay taw seen garab yi fa naat te wert te rafet gisoo fii fa baax ci yaram nga di ko nokki baax ci wét gu yaram dee ko def bul di tëju ci néeg bi rek del génn soo xamee garden toog ci garden bi jël garab yi mbala soo xamul garden nga dox ba xam paak toog ci paak bi tuuti si benn genn wàlli waxtu la sax waaw dendee garab yi nokki relax génnee xalaat yi yëpp jos sant yàlla si li ngay dund sant yàlla si garab yi déglu picc yi ñuy wëy fa neex nga relax si ngay mën a xalaat sax sa diggante su dee nga xamee ay digganteeg nit wala digganteeg sa ay doom wala sa digganteeg àdduna fekkee ne nu mel neexul la nga xalaat noo koy fixé xam na yeneen yoo xam ne doo koy mën a fix fa yàqu ba pare bàyyi ko rek mu dem wala nga bàyyi ko si nu mel noonu rek te yow nga stay happy te nga bàyyi ko rek si yàlla ne lu war a continuer la diggante bi dana defaraat su yàlla ne diggante bi du mën a continuer noonu lay continuer yàqu nga continuer sa àdduna ba tey rek nit ñi bëri nañ si àdduna si bul forcer nit pour mu nekk sa àdduna koo xam ne bëggut a nekk sa àdduna bul nekk di xeex ak àdduna si daal di xeex ak loo bëgg a xam di xeex ak loo xamut di xëccoo ak àddina si ka xëccoo bul xëccoo dara bàyyil yëpp mu relax rek nga def lu nga war a def yow fexe la nekk nit ku baax fexe la nekk nit kuy wax dëgg bul def nit ñi loo xam ne bëggoo ñu def la ko nga bàyyi àdduna si mu relax waaw àdduna loo ko jox rek la lay indil soo koy def yu baax la lay indil ku lay def yu bon jarul nga koy topp si yenn place yi baxee kook àddina baxee kook yàlla xàq ja dina ko gis te yow yàlla dina la indil lu baax nga relax ndax soo toppee defante bi doo happy te nit ñu bon ñi duñ wecceeku nga leen di gën a jox doole rek ñuy gën a soxot waaw loolu rek laa bëggoon a wax tuuti waxtaan mu ndaw wi laa bëggoon a indi tey jërë ngeen jëf xendu leen jàmm naa leen gis beneen yoon incha allah bye